waxee ci combat bi mu nekk làmb ju am solo waaye am combat boo xam dafa nekk ci biir combat bi mu nekk combat boo xam ni ñi ëpp sax ci ñuy fréquenté lamb nee nañ combat boobu moo dàq grand combat bi Talfa Youssou Ndour Talfa Youssou Ndour nekk ñaari xale yoo xam ni Talfa di révélation boo xam ni ñiy suivre lamb sax nee nañ parcelle à part franc kee moo koy téye ji Talfa mu nekk xale boo xam ni révélation la boo xam bu am solo waaye muy bëreeg mbër moo xam ni pànk la Youssou Ndour mu nekk koo xam ni dafa ba pare mu nekk ci ay dynamique de victoire bu doy waar daan Mor Kankang am fu mu juge ñëw jël Talfa mën nañ ñi sax booy xool duñ ñu may sens ndax ñaari xale lañ waaye moo ko tàllal loxo ndax moo ko xaw a jiitu ci làmb tey boo xoolee Talfa 6 combats la bëre 6 victoire boo xoolee Youssou Ndour presque def na 12 victoire et quelque tey ñoom ñaar seen xaw nañu am tuuti différence ci ay combat waaye ci dayoo bu ñu taxawee ci combat suba bi man de ñemewu ma cee jox favori boo ñu doon ñëwal ci combat boobu. waaw am na favori nag Youssou Ndour mooy favori bi parce que bokkuñu ay adversaires yu ñu bëreel aussi donte ni nee nga pànk ci Youssou Ndour mais ñaari pànk yu bëri li tax làmb jooju mën a dax grand combat bi bu la neexee nga ni Franc moo ëpp doole mais nag combat bee ñaari pànk yu bëri yoo xamante ni kenn du ci ragal te attention nag gis nga dañuy naxante xam nga ban combat la may jox ki nga xamante ni moom moo di booy parcelle bi nu mu tudd moom mi war a bëri suba. Talfa li mu bëre ak rakku soq bu ndaw. xam nga dafa ñëw wan ni ko damay reyanteeg yow soq bu ndaw ñëw topp xeex bi mu bëre moom daan ko suba ñoom ñaar ku ci njëkk sa morom ci bëre bàyyil ko xeex ba ca kaw yaay daan sa morom bu ñëw jàpp ni làmb ji jihaad la ñu ñëw ni dañuy wane ni ay jàmbaar lan bëgg koo xeexe fàtte bëre làmb kenn du ko xeexe fàtte bëre dóor la ñu wax dóor pour ut buntu la mais boo jigee ki ngay xeexal de trop bëgg ko gëmloo ni dama lay duma Doudou Sané Garga 2 lay doon da ngay jege di dóor ba fàtte làmb ñu dóor la pour perdu nga daanu suba bu ma indi woon Youssou Ndour dama naan ko fu Talfa jóge duggal ci suufam parce que yaa ëpp tuuti maas daan ko balaa moo xam li xew lan la mais bu doon may Talfa tamit bu ma ñëwee foo jaar dinaa xeex ak Youssou Ndour xeex boo xamante ni moom day topp xeex ba man it ma juumloo ko daan ko parce que Youssou Ndour dafa bëgg xeex mais ñaar ñu bëgg xeexee bëri te ñaar ñu mën a xeexee bëri ñime moo tax làmb jooju mën naa am xeex bu yàgg mujjee ji ci bëri gëwma ci dóor mu daanu nag mais xeex bi moom mooy ubbi làmb ji mais ku ci ëpp sa moroom xel fàtte xeex ba dem songu ci suuf am nga possibilité pour daan sa morom ndax ñoom ñaar ñëpp tamit ay bërekat lan mais nag Talfa bu mu yaakaar ni moo mën Youssou Ndour parce que tamit am na gétt Talfa ak Franc jamono ji écurie yu nekk dañoo bokk ci écurie yu gën a pare ci làmb dañoo am gétt dañoo am ñoo xam ne ñi ngi contact ak ñoom ñu am kattan am doole par rapport ak yeneen écurie yi ci booloo ci dëggu ci jàppale ci xaalis ak yëpp moo tax làmb joo jël ñaari jàmbaar a koy bëre mais nag ku ci juum rek sa morom am na possibilité bu mu la daane. mu nekk lu am solo mu nekk combat boo xam ne mbokk yi bu leen ko fàtte suba lay am ci arène nationale ñi ko taxawal mooy jàmbaar production mu nekk structure boo xam ne bu am solo la Mansour Ba jiite ko mbokk yi mu nekk làmb ju am solo Bombardier Franc Talfa Youssou Ndour ak yeneen combat yi ca topp mu nekk làmb joo xam ni mbokk yi képp kuy amateur mi ngi koy xaar waaye Mara Cheikh mu am journée bu ñu génn barki démb mu nekk journée bu am solo ñu waxtaanoon ci avant waxtaanoon ci waxtaan bu yaatoo yaatu nga am yoo ñu ci waxoon ci combat yi journée bi passé macha allah mu nekk journée bu am solo mu nekkoon journée boo xam ni Gaston production moo ñu ko proposé woon grand combat ba doon dox ci diggante Aline Seye ak Coins ñu am fa Doudou Sané Garga 2 am fa Gammu Gueye Ndiaye Tine am fa Caatu Yaraax Caatu Yoof mu nekk combat yi am solo am fa Njaga Doole Boy Jaxaw waaye tamit bala ñoo dem ci yooyu yëpp dañuy ñëw ci macha allah di ko félicité di waxaat ni mbokk yi mu nekk xale boo xam ni ndaanaan la ci wàllu làmb nekk xale boo xam ne kenn dootu ko nattable muy dem Dakar di def ay preuve am nekk doomu département bi muy Mbisaan Jonn mu dem def fa bëri bu rëy bëri si tapol daan ko jël bu rëy mbokk yi Tivaouane ak département bi ak li ko wër ñu ngi leen di dénkaat seen doom ndax nag nit amul lu dul mbokkam bu jugee Tivaouane jug waaye jàppale bi di waxaat département bi muy autorité yi muy population bu Tivaouane ñu gën a jàppale waat seen doom ndax macha allah jom jaa ngi fa te jàmbaar la mi ngi def lépp lu mu war a def ci làmb
mu dem bërki démb daan Siteu Paul bala ñoo ñëw ci combat yi parce que am na combat yu mag yu fa ne war nañ ci waxtaan mais bala ñoo ñëw ci yooyu combat boo ñu doon ñëwal ci Mbissane xale bi ak espoir yi mi def dem 5 fois arène nationale am lu mu fa def macha allah yàlla na ko yàlla bu ko cat jiitu yàlla na yokk mu dem def fa 5 victoires défilées arène nationale mu nekk xale boo xam ni révélation la boo xam ni ci lamb Ndakaaru dañ koy xaar waaye région de Thiès dañ koy xaar waaye département bu Tivaouane di ci gis seen bopp boo ñu doon ñëwal ci moom. waaw jàmbaar la ñu ngi koy encouragé ci dynamique bi mu nekk mooy 5e victoire ci arène nationale mais 7e victoire d'affilée booba ak léegi parce que mbër bu daanoo dafa war a am loo xamante ni fa lay taxawee mbër du daan déedéet lii mu def mooy yëfi mbër bëgg na làmb jox na làmb cëram jox na waa làmb cëram moom daf koy waxal boppam mooy man làmb daf maa war a fay comme moom xam na ne làmb daf ko war a fay ba tax na bu jugee mu dem def fulla ak fayda daan ñibbisi Ndakaar Tivaouane sori na balaa nit ñi tëdd dañ ñëppay toog di ko xaar na continuer ci dynamique bi mu ne mais aussi na jàppat ñi mu am yokkat ay entraînement am dépassé masse bi nga xamante ni moom la am pour man ñii muy daan mën na leen a daan amul bàjjen Ndakaaru nag moo tax bëreegul ak mbër mënu xam mais yenn mbër yii ñu xam nii ñuy am lu ñuy def ci làmb li Mbissane di def ci làmb gisaguma ñu def ko kon nag promoteur yi koy tëggalit ak autorités yi nekk ci dëkk bi nan ko teg loxo bu ko defee ñu mën koo tëggal làmb joo xamante ni ci journée bu mag boo xamante ni ci lañ koy tege place am ci wàllu làmb ci biir Dakar comme moom ni mu koy waxee làmb fay ko. mu nekk xale boo xam ni comme ni ma la ko waxee dama bëgg ñu insister ci moom tuuti ndax li may wax dafa ma ñor dafa am solo mu nekk xale boo xam ni li ñu xam ci moom ci wàllu làmb gisaguñ ko sax ci moom parce que mu nekk xale boo xam ni bëre bi ci moom macha allah fit wi ci moom ñun gisaguñu loolu ci moom nga yaakaar ne Mbissane yan adversaire la war a am ngir génne li ci moom ndax bis bu ne da koy wax li ci man génnagul pour l'instant damay bëre rek pour daan mais génneeguma bëre bi nekk ci man tey Mbissane boo ko doon proposer adversaire en tant que lambologue nekk ci lamb yi xam xale yi daanaka xale yi fi loqiku yëpp génnee ci sa loxo nga xam leen tey boo doon wax Mbissane ci ban loo la war a dugg. xam nga tey dafa am ay mbër yoo xamante ni Mbissane da leen daan ñu dem Dakar ñu jox leen yenn adversaires yi ay fils de Sam-Sam ay yeneen am bàjjen ci làmb ko waral soq bu ndaw lu mu def ci làmb lu Mbissane deful adversaire am la Petit Lo lu mu def ci làmb lu Mbissane deful adversaire am la tey ku mel ni Marley Junior mooy rakku Marley bi mais ñooñu ay caatu Puyol ay caatu Rëbës ñooñu ñuy puus nii ci làmb ñuy dem booba ak léegi Mbissane 13e combat am la doon bëre keroog 11 victoires 2 défaites mais benn nul je pense moo kii 10 victoires benn nul 2 défaites kon nag bokk na ci làmb maa ngi gis booy yu bëri ñu leen di puus Mbissane John tey ki nga xamante ni ay Jacob Balde yi fu nu bëree Mbissane war na faa bëree ëpp nu ko victoire ëpp nu ko ay combat te tamit dafa daan mbëri ñoo xamante ne nit ñi xam nañ leen Mbissane John tey combat bii ñuy bëre Louis Ndiago mii ak Pokola ay adversaire am lañu bu dëkkoon Dakar am fa bàjjen heure bii day bëre ñooña am na benn booy boo xamante ne mi ngi ci dynamique de daanoogul defe naa bëri na 10 combats 10 victoires mais adversaire u Mbissane la dama jàpp du turam booy bu siiw nii. Diop 2 mais ñooñu ay adversaire u Mbissane lañu. mais ay Siteu bu Ngor ay adversaire u Mbissane lañu ay bébé Bismi ah ñooñu ñëpp tey defuñu ci la amul lu Mbissane deful mais nag mooy li ma la wax Ndakaaru Tivaouane sori na amoo promoteur boo xamante ni moo la téyal boppam. comme yenn ñi ni ñu amee seeni promoteur pour di leen tëggal bon comme nag nit a ko booleeg kaw ay Mor Jaxare yi muy gërëm ak ñeneen ñi ngi leen di gën a tàllal loxo ñu tegaat booy bi loxo ñu tëggal ko journée boo xamante ni li mu wax keroog ci journée bëri mu génn fi ñoom Bombardier toogoon tey ñoom Bébé Diène toog fa foofa la waroon a toog te jóge naan na fa daanaat mais nañ ko dugal ci yeneen journée yoo xamante ni dafay bëri ak adversaire bu ñëpp xam